laa yukallifu laaw toggut yàlla nafsan bakkan illaa wusahaa lu mooy la mu mën laa ñeel na ko maa kasabat la mu fàggu wa alayha war na ko maktasabat lu mu fàggu lugal arabiya luga la bu neex maa kasabat loola li nga fàggu te muy aw yiw la maktasabat loolu li nga fàggu la te mu nekk ab safaan beneen bi laa yukallifu laahu nafsan illaa wusahaa wax naa ne tekkiwut ñu teg la ci jaamu yàlla lu metti rek nga bàyyi ko naan laa yukallifu laahu nafsan illaa wusahaa waxut loolu daf na yàlla moo bind bakkan bind nit xam na lim man du ko teg lu mënut kon lim ko teg yépp li muy tekki bayaan bi li muy tekki mooy lim ko teg yépp mën na ko bu ko defut dafa bañ laa yukallifu du togg laahu yàlla nafsan bakkan illaa wusahaa lu mooy kem ba kàttanam laa ñeel na bakkan maa kasabat la mu fàggu bu baax kooku lahaa la lahaa moom aw yiw la wa alayha war na ko nag maktasabat lu mu fàggu moom ci kawam lay dellu si cib safande rabbana yàlla laa tuwaaxidna yàlla bul jàppee ñu nasiina ndem fàtte nañ aw axtaana wala bu ñu juumee rabbana yàlla wala taxmil yàlla bul togg yàlla bul yen yàlla bul teg alaynaa ci ñun isran ak diis bul teg léegi ñu teg daal yàlla bu ko diisal kama xamaltahu naka nga ko yenee woon ala lazina xeet yi nga xam ne min qablina ñoo ñu jiitu woon mu diis leen moo tax yéen wuñ ko ba nga bugga leen rabbana yàlla wala tuhamilna yàlla bul teg ñu maa loo xam ne la taqata déet benn xeeti kattan lanaa ñeel ñu bii ci defam waafu boo ñu sante it bu ñu yéexee def wala def nga rafetut yan na nga baalal naa ci ñun wax fi la naa nga jéggal ñu warham naa te nga yërëm ñu anta yow mawlaana yaa di suñ borom fansur naa yan na nga dimbale ñu alal qawmi ci nit ñi alkaafiriina ñi di way weddi de sooratu ali imran moom itam madaniyatun li ko dalee ci bopp saar wi ba ci juróom benn fukki xisib wala juróom benn fukki aay juróom benneeli fukki aay loolu yépp yàllaa ngi waxee ganu yonent bi dafa amoon ay nasaraan ñu nekk ci dini Isa dañoo jóge woon Najraan nekk mbooloo juróom benn fukk lañ ñetti kilifa nga ca seen xibru bu mag ba seen làbbe bu mag ba nag moo leen jiite woon ñu ne Rafiul Qurazi la ñu wax Al-Qurtubi la ba ñu ñëwee juróom benn fukk lañ waaye fukk ak ñeent yépp ñoom ñépp ku ci nekk na rahib ci mustalahu diine jooju mooy koo xam ne am nga salaaxiya mën ngaa wax rek mooy limaani jàkk ci ñoom ko am salaaxiya juutee benn jàkk kooka rahib la ko arab di wax bu fekkee nag am na garaat ba am salaaxiya jiite seen jumaa mooy katidara su boobaa kooku uqsus la tudd uqsus mooy limaani katidara rahib nag mooy limaani seen jàkk ju mën a doon ñooñu nag fukk ak ñeent yépp ay rahib lañ ku ci nekk yaa ngi jiite génn jàkk seen xibru bu mag bi fekkee na ko lan moo leen indi dañoo gane si yonent bi Madina nee na ñoom borom xam-xam lañ dañoo jàng kii nee na yàllaa koy yónni kon jàngut nan ñëw discuter ak moom ndax ñu not ko gañe ko convaincre ko génne ko ci diine mu fekk si ñu rek ndax ku mën a wax la ba ñëwee yonent bi alayhi salaatu wasalaam dalal leen ca biir jàkkam jàkk ci biir jàkk ja la ñu dal fala seen lekk yi ñëw ak seen naan bu ñu xëyee rek mu ñëw masala mu ñu indi discuter ca ba yonent bi yaakaar ne dana leen convaincre waaye nag sottiwut loolu moo tax li ko dalee fii ci aaya bi ba ci juróom ñett fukkeelu aaya ba loolu yépp ñoom lay waxee loolu lay wax ne alif laam miim allahu alam bi muraadi comme niñ ko firee woon ca bopp saar wa
prix mi ci gën a wér mooy loolu yi ci des yëpp ay taawil la waaye amul kenn ku la mën a wax li muy firi dëgg-dëgg lu ma yàlla rek moo ko xam bokk na ci yàlla jagleel ab yonentam ñoom ñaar ñu xam ko te ñëwut ci ñun ndax it réere ko daf ñoo wàññiwut dara de moo tax mu ne alif laam miim allahu alamu bi muradihi kooku mooy tafsirul masuur allahu yàlla laa ilaha dit benn buur ilaa wala mooy moom alxayu lii la yonente bi wax labbee mu ne yàlla dey amul benn buur lu mooy moom alxayu moo dund ndax dund ku ko def doo dee du ca topp dee alqayum mooy aji sax moom yàlla kurut yàlla saxoo dee nazala wàccee na aleyka jëm ci yow alkitaaba téere bi bil haqq ci dëgg musaddiqan muy aji dëgg li ma bayna yadihi la ko jiitu muy téere bi ngeen may yendil wa anzala wàcce na yàlla tawraat moo ko wàcce woon ci Musa wal injil moo ko wàcce ci Isa min qablu mu jiitu bii waaye hudan jub la woon dinaa si ñeel nit ñi wa anzala wàcce na alfurqaan alquran ji ina li naka ñi nga xam ne kafaru dinañ bi ayat lay ci alquran yàlla kawtifam lawum ñeen leen azabun mbugal shadidun mu daa ji tar wallahu yàlla azizun aji not la ci kattanam donti qaamin borom ak fayu la de inna laa naka yàlla laa yaxfaa du nëbbu alay ci am shay'un dara fi laardi ci suuf wala fi samaayi du jageen ci asamaan woo yàlla zi mooy bur bi nga xam ne yusawirukum moo leen melal fi larxaami ci roxumi jigéen bu ëmbee la mu ëmba na mu mel yàllaa ko fa melal teg ko fa kayfa yashaa nu ko neex nay góor nay jigéen nay ñaar nay ñett nay ngunu ngaana nay juddu dee nay du juddu nay juddu nar a dund laa ilaa di benn buur ilaahul mooy moom al azizu kii moo not ci kattan alxakim kii mooy aji xarala de ñoom nag ñu indil yonente bi ay mutashabihat naan yàlla xam nga ne du kenn ndax yàlla dinaan qul naa faal naa nangam ak ki nangam kon xam nga ne yàlla du kenn yonent bi ne leen huwa yàlla allazi mooy buur bi nga xam ne anzala wàcce na alayka ci yow alkitaaba téere yow yonent bi yàlla moo wàcce ci yow téere bi minu ci moom ayatun ay aaya ngi ci muhkamatun yu leer nañ ña yu ñuy atte woo kun na ñoom umul kitaab yi mooy ndey téere bi looloo ko tax a jóg woo xara yeneen ya nag mutashabihat yu lënte la yu bu la lëntee wala mu lënte julit ñi rek xamal ne waxewuñu leen ca loola fa amal ladina ndaal ñi nga xam ne fii quluubihim seen xol ya nekk na ca zayqun ak jeng fa yattabi'una ñooy topp ma tashabaha la lënt na minu ci alquran ibtigaa al finnati ngir wut finna wa ibtigaa taawili ngir sàkku am pirim waaye wa maa yaalamu xamut taawiloo pirim alquran ji ilallaahu lu mooy yàlla wa raasiquuna ak way saxee fi leen mi ci xam-xam lenn ci ulamaa yi ne nañ alquran kenn mënu ko firi ndax yàlla nee na wa maa yaalamu taawilahu illallah kenn xamul lu muy firi lu mooy yàlla waaye da nga leen wax ne wéyal daf ne wa raasiquuna it fi leen mi ak ñi sax ci xam-xam danañ ko xam Abdullah ibn Abbas ne man de xam naa lim xam naa ko ndax mën naa ko firi ndax bokk naa ci ñi toqoog yonent bi sax ci xam-xam ñoom loolu moo tax lépp lu ci lënt ba xamuñ ko yaquluun dañuy wax naan aman naa gëm nañ bii ci loolu kulun képp min indi rabbina mu ngi bàyyee ko suñ borom de wa maa yadakkaru du waaru ci téere bii ilaa ulul albaab lu mooy borom xel yi sell yi rabbana yàlla laa tuzigh yàlla bul jéngal qulubana suñ xol yi baada iz hadaytanaa gannaaw ba nga ñu jubalee wa hab lanaa yàlla nga may ñu min ladunka fa yow rahmatan yërmande innaka yow anta yow alwahaabu yaay mayaakoon de inna ladina naka ña nga xam ne kafaru weddi nañ loolu lu ko wasal lu ko tax a wàcc rabbana yàlla innaka yow jaamiu naas yaa ji boole nit ñi li yawmin ci bés boo xam ne su ñëwee laa rayba déet benn xeeti sikki fii ci bés boobu inna laa naka yàlla laa yuxlifu du wutee almiyaadu abdal de lu tax a wàccal inna ladina kafaru lan tuxniya Saïd ibnu Jubayr Ikrimata ibnu Abi Jahl Abdullah ibnu Abbas ñoom ñëpp wax nañ ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam xareb Badar la mu ca def Quraysh ak la ca Quraysh am ci ay métit ak ñañ ca rey ak ñañ ca jàpp
tax na ba mu delloo jóge xare Badar yahuutu Bani Qaynuqaa ya dëkkoon biir Madina dalee na woo ba ñu ñëw mu waar leen ne leen def gis ngeen Quraysh ni ma leen def ci Badar yéen it topp leen yoonu yàlla te ngeen wattu bañ a lor jullit ñi su loolu amut bés mën naa ñëw bu ngeen dajeeg man ma def leen ni ma def Quraysh ñu dal di ree dal di xëqtaay dal di ne ko yow ay arab nga dajeeg ñu dof mënuñu xeex xamuñ dara wante bu la sa kàttan jeyee ba nga laal ñu ñun yëwut ba nga dugg ngémbam xare ci ñun da nga dajeeg ñu xam xare da nga dajeeg ay jàmbaar bu kërëgee daa ko réccu yàlla ne ko nanga leen tontu ne danaa dajeeg yéen rey leen not leen génne leen dëkk bi yóbbu leen Xaybar fekk leen fa tasaare leen loolu lay wax ne ina la jëne nak ñi nga xam ne kafaroo weddi nañ lan tuxniya du jëriñ anum ci ñoom waalum seen alal wala awlaadum du caageen seeni doom mi ne laay ceela cheen dara ulaayika ñooñ hum ñoom waqoodu naari ñooy mattam safara kaddaabi ali firawna niki baaxu niti firawna wala jëne ñi nga xam ne min qablim ñu leen jiitu kaddaboo weddi woon nañ bi ayatina suñu alquran faaxadahum te jàppaleen laahu yàlla ak jàppam buñ ne bu ko yàlla jàppee rek xamal ne lu metti la wala fit noonu bu ma jàpp la loolu ab tëkku la kon jàpp ak yàlla du lu simple bindunoo bi mu seeni bàkkaar wallaahu yàlla shadid li iqaabi aji tar ji mbugal la qul tontul nag li lazina ñeel yahud yi nga xam ne kafaru weddi nañ nga ne leen sa tuxlabuuna wallaahi de sa not leen wa tuxsharuuna def na fanga leen yéen ñëpp ngeen dee ilaa jahannama ngeen jëm safara wa bii sa bon na almiyaadu lal ba ndem safara qad kaana nekk na lakum ñe leen ayatun kawtéef fi fiyatayni ci ñaari kuré iltaqata yoo xam ne daje nañ fiyatun benn kuré bi tuqaatil ma ngi xeex fi sabilillahi ci yoonu yàlla wa uxra benn bi kaafiratun aji weddi la yarawnahum danañ gis leen misle mi ñuy seen ñaari kem raal ayni comme gis ak bët wallaahu yàlla yu'ayyidu dana dëgëral bi nasrihi ci ndimbalam man yashaaw ko neex inna fi dalika ji nekk li ci loolu la ibratan xalaat la li ulil absaari ñaal borom xel yi de bàyyi na loolu mu ñëw ci nit doomu aadama ni mu bëggee yu neex doomu aadama yu neex yooyu nag léeg-léeg mu xañ ko la mu doon am ca boromam ci xeeti jaamu yàlla ya ca jiitu ba neex yi neex bakkan ba mën a yóbbu nit ba mu def lu neexul yàlla jigéen a ci jiitu mu ne ay doom yu góor a ca topp alal juñ dajalee ca topp wurus ak xaalis a ca topp ay fas yu rafet ñoo ca topp ay naga ki bëye ki xara ca topp ak mbay mu rafet lii mooy xéewali àddina mën naa dox diggante nit ki ak yàlla ba jaamam du rafetati moo tax mu ne ziina rafetaleef na li naa si ñeel nit ñi hubbu shahawaati soppaay banneex mi ne ni saay ci laal moom jigéen la wal banina ki doom wal qanaatiri ak ay alal al muqattarati yu ñu boolee min addahabi ci laal moom wurus la wal fiddati xaalis wal xayli ak i fas al musawamati fas yoo xam ne dañ leen di boyal musawama mooy lu ñuy boyal muy far ca mboliyaatu ba wala naameeg juri kër gi wal xarsi ak mbay mi dalika loolu mataawul xayaati mooy xeewali dund bi dunyaa bu daa ji jege wallaahu yàlla yéen dafa nekk na fu moom husnal maa fi rafet ak delluwaay de xul waxal ne bu fekkee lii yëpp yàlla nee na du dara lan mooy dara mu ne xul waxal ne awa unabbiukum ndax duma leen solo bi xayrin ci lu gën min daalikum ci yooyu ma tudd yëpp war a dox sa digg ak yàlla nga ne ko waxal mu ne li lazina mooy la ñeel ñi nga xam ne ittaqaw ragal nañ seen borom inda rabbihim seen borom la leen ñeel mooy jannaatun aljanna yoo xam ne tajri dina daw min taatiha ci suufam
alanhaar yëli yent xaalidina ñu di way beelu fiyaa foofale wa azwaajun ak jabar mutahharatun yu ñu laabal ci gis deret wa ridwaanun ak ngërëm minallaahi bàyyeeku ci yàlla wallaahu yàlla basirun aji xam la bil ibaadi ci jaam yi lazina ñi nga xam ne yaquluuna dañu wax naa rabbana yàlla innanaa naka ñun amanna gëm nañ faghfir lanaa yal na nga baal ñu dunuubanaa suñuy bakkaar wa qinaa yal na nga musal ñu azaaba naari bugalam safara as-saabiriina ak ñi nga xam ne ñooy muñ yu metti ya was-saadiqiina ak ñi nga xam ne ñoo dëggu seen digg ak seen borom wal qaanitiina ak ñi nga xam ne ñooy jaamu yàlla ju ànd ak toroxlu wal munfiqiina ak ñi nga xam ne ñooy dundale di joxe ci yoonu yàlla wal mustaghfiriin ak ñooy teel a yeewu teel di ñaan yëggal bi la saari ca waxtu njëlde shahidallahu seedina yàlla ne annahu nak luy mbir laa ilaa déet benn buur ilaa walu may moom mu ne loolu yàlla day seedal boppam waxdaaniyati di seedal boppam maandote di seedal diine ji mu gërëm moo di lislaam ak di may martaba wala garaat wala décoration lay jox borom xam-xam yi ndax yàlla ba mu seedalee boppam malaaka la ñaareelee borom xam-xam la ñetteelee loolu lay wax ne shahidallah seede na yàlla annoo luy mbir laa ilaa dit benn buur ilaa lu may moom wal malaayikatu malaaka yi seede nañ loolu yàllaa ko njëkk a seedal boppam ne moom rek yàlla malaaka yi seede ko ulul ilmi ak borom xam-xam yi qaayiman ñu di way taxaw bil qisti ci maando laa ilaa dit benn buur ilaa lu may moom al azizu kii moo not ci kattan al hakim kii moo di aji xarala inna diina naka diini ju ñu gërëm inda laay fa yàlla al islam mooy lislaam wa maxtalafa lislaam nag mooy diine ji nga xam ne yonent yëpp ci la ñu nekkoon moom lañ doon woote de shara lakum min ad-diini ma wasa bihi nuux wa ibrahima ila axiri wa maxtalafa wuutewut la si ne ñi nga xam ne wooto joxeef na leen alkitaaba téere illa min baadi ma jaahum gannaaw bu dikkalee leen aleel mu xam-xam bax yéen ngir réer ak kañaan baynahum seen diggante wa man yakfur ku weddina bi ayati laahi ci alquran yàlla fa inna laa nak yàlla sariicul xisaabi aji gaaw ci xisaab la yàlla ni muy xisaabi nit ñi yowmal qiyaam du ci sonna du ci taxawaalu lu gaaw lay doon imaamu ali nee na ku nekk mu xisaab la mu ne mu ngi mel ni bu jant soyee ni muy joxe ku nekk reer ñëpp reer te yëgoowuñ te ku nekk rek reer nga fa nga nekk mu ne noonu la fa in xaajjuuka bu fekkee ne ñu ngi dàgg seen teeg yow mi ma yónni foqul waxal ne man dey aslamtu jébbal naa wajhiya samak anam lillaahi mu ñeel yàlla man daal amut kenn ku ma jox sama bopp lu ma yàlla de wa man ittabaani ku ma toppit lii laa koy digal waqul waxal li dina ñeel ñi nga xam ne oto joxef na leen alkitaaba téere wal ummiyiin ak ñi nga xam ne ay illettré lañ muy ummi yi mooy ñi nga xam ne mënuñoo bind boo bindee mënuñoo jàng ñëpp na ngeen woo jëm ci yàlla ne nañ jébbal seen bopp yàlla na leen wax ne aslamtum ndax jébbalu ngeen ci yàlla fa in aslamu buñ ne waaw jébbalu nañ kon xamal ne faqad ihtadaw jub nañ fa in tawalaw bu ñu dëddoo bañ a jébbal seen bopp yàlla nag fa innama alayka naka war na la yow mi may yónni albalaaxu jottali rek bu ca xeex bu ca xuloo baal ak man yow jottali nga wallaahu yàlla basun aji xam la bil ibaadi ci jaami de inna alladina naka ñi nga xam ne ne yakfuruuna ñooy weddi mooy bani israil ñi nga xam ne rey nañ Zakariya rey nañ Yaxya yonteelu Yaxya ak baayam Zakariya ak Yaxya dañ leen a dàq ba ñu dugg ci lëmam garab ñu jël benn si ko daal di daggaale leen ci garab ga ñii noonu lañ leen reyee buur ne inna ladina naka ñi nga xam ne yakfuruuna dañuy weddi bi ayatillaahi ci alquran yàlla ja wa yaqtuluuna ñuy rey nabiyyiina yonent yi bi xeyri xaqin ci dul dëgg wa yaqtuluuna ñuy rey ladina ñi nga xam ne yaamuruuna ñuy digle bil qisti ci maanu bi naasi ci nit ñi fa bashirum xamal leen bi azabin ci mbugal alimin mu daji metti ulaayika ñooñu ladina ñooñu ñi nga xam ne habitat sippeeku na amaalum seen jëf fi dunya wal axira wa maalum de di ñeel leen min nasirina ñi ñoo xam ne dañ leen di tere walis mbugalam yàlla bàyyi na loolu alam tara alladina utu nasiban min alkitaabi li ko taxay wàcc yahud yi dañoo ñëw na yonent bi moo yow sa woote bi bari na ci jan diine nga nekk sax yow mu ne maa ngi ci diine Ibrahim ñu daal di ree ne ko déedéet naka ngay waxee ne yaa ngi ci diine Ibrahim te Ibrahima yahud la woon mooy suñu baay mooy suñu maam alquran tontu leen ne xam histoire dafa baax ci mbir
bari na kuy nettali mbir la ko juumloo dafa xamul histoire ndax loolu ñuy tuddee yahudiya gannaaw Ibrahima la xew ndax baat bi sax ma ngi jógee ci yahuda ibnu yaqub kon bu ngeen bëggee wax ne Ibrahima yahud la da ngeen a xamul taarix loolu la moo tax mu ne alam tara ndax xamoo ila layina jëm ci ñi nga xam ne wootoo joxe na leen nasiban ab cër minal kitaabi ci téere ba te mooy tawraat yu daaw na deefi woo leen ila kitaabillahi ci téere yàlla li yaa kuma ngir gaa tee baynum seen diggante su ma yetta walla topp dëddu fariqun kuré minum ci ñoom wahum ñoom mu'ridun way joxe la ñu gannaaw daalika loolu bi annahum ñoom qaala wax nañ ne lan tamassana du laal ñu naaru safara illaa ayaaman lu may ay fan maadudatin yu ñu lim wa garrawum war na leen fi diinim seen diine maa kaanoo la ñu nekkoon yafturoon di ko dul yàlla de fa kayfa kawtéef ida jamaanahum suñ leen boolee ëllëg ñu dekki li yawmin ci bés boo xam ne laa rayba déet benn xeeti sikk fii di nekk ci bés bi wufiyat mataleef kullu nafsin bépp bakkan maa kasabat lu mu fàggu wahum ñoom laa yadlamuuna defut tooñ leen de xul waxal ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam dañoo nettali ne keroog xareb xandaax wala laxzaab bul fàtte ne saar yu madaniya la yonent bi alayhi salaatu wasalaam ba ñuy gas ba jot wenn xeeru weex ci sasam wi ñu woo ko mu ñëw daldi ne càpp ngaska ba mu ne xay safara génn mu ne séen naa ba fa jant bay soyee lislaam dana fa àgg jamaat mu ne xay safara génn mu ne séen naa fa jant bay fenkee lislaam dana fa yegg yéefar yaa ngi ci gannaaw pax mi di ko dégg daldi ne ko hayhaata hayhaata li ma tuuduun liñ leen di dal sori na du ngeen ca jot buur nag daldi tontu ne qul waxal ne allahuma yàlla maalikal mulki mooy aji moom ji nguur tuuti mooy joxal mulka nguur tuuti da ngay joxal mulka nguur man tashaaw ku la neex wa tanzi da ngay summi da ngay rocci da ngay nangu al mulka nguur mi man tashaaw ku la neex wa tuizzu yow da ngay teral ak dëgëral man tashaaw ku la neex wa tudillu ngay toroxal ak néewal doole man tashaaw ku la neex bi yadika nekk na ci sa loxo alxayru yiw innaka yow qadirun a jaatan nga ala kulli shay'in ci lépp lëf tuuliju yow yaay xarafal layla guddi fi naari ci bëccëg wa tuuliju nga xarafal naara bëccëg fi layli ci guddi wa tuxriju da ngay génnee alxayaa ji dund minal mayiti ji aji dee ji wa tuxriju nga génne almayita ji aji dee minal hayyi ci aji dund wa tarzuq da ngay wërsëgal man tashaaw ku la neex bi xeyri xisaabin ci loolu benn xisaab de bàyyi na loolu laa yattaxid al muminuuna al kaafirina awliya lu ko tax a wàcc julit ñi dañu gisoon yéefar yi ni leen yàlla mayee kattan ni leen yàlla mayee dooleeg alal ñu dem bay bëgg a wóoru ci ñooñu naan ñi kat ñoo yore mbir mi ko àndul ak ñoom sa dara du baax alquran ne laa yattaxidi bu jàppal muminuun way gëm ñe yàlla alkaafirina way weddi yàlla awliya ñu di sëy seeni xarit min doonil muminina ñu bàyyi fi jullit ñi de ci loo wali si jullit ñi wa man yafal ku def na daalika loolu fa laysa min allaahi joti toog yàlla fi seen ci dara illa an tattaqu lu mooy bata ngeen ragalee minu coom tuqaatan ay ragal lu mooy ngeen ànd ak ñooña waaye yéen a ngi wattandiku nag ànd rek ngir la ngeen di jëflanteeg ñoom ci àddina waaye fekk yéen a ngi leen di wattandiku de wa yaadirukum dana wattandiku loo leen law yàlla naf soo boppam wal masiru mujj waay bi li laay jëm na ci yàlla xul waxal ne in taxfu su ngeen nëbbee maa fi sudurikum li nekk seen dënn yi aw tubdoo wala ngeen feeñal ko it yàlla mu xam na ko laaw yàlla wa yàlla mu dana xam maa fi samawaati li ci asamaan wa maa fi lardi li ci suuf wallaahu yàlla qadirun ajaatan la ala kulli shay'in ci lépp lëf de yow ma tajidu bés ba dana fekk kullu nafsin bépp bakkan maa amilat lu mu doon liggéey ci àddina min xayrin ci yiw muhdaran mu di luñ teewal wa maa amilat lu mu liggéey min sooyin ci lu bon tawaddu dana mébét la waat na baynaha
doonte nekkoon na digganteem wa baynahu ak jëf ja amadan ab diir baidan bu sori wa yuhaddirukum dana wattandiku leen laaw yàlla nafsoo boppam wallaahu yàlla raufun aji ñëwte la bil ibaadi ci jaam yi de xul waxal ne bëgg yàlla ma ngi ci topp yonent bi képp ku topp yonent bi rek dangaa bëgg yàlla ku toppal yonent bi bëgguloo yàlla loolu lay wax naan loolu ba tey délégation Najraan bi lañ bëgg ñu déggaale loolu ku bëgg yonent bi daal yàlla nga topp ku ko bëggul toppoo yàlla mu ne xul waxal ne yéen kuntum dem nekk ngeen yéen tubaab yee wala yéen nasaraan yii tuhibbuuna di bëgg laa yàlla fattabi'uuni topp leen ma yuhbibkum kon bëgg leen laaw yàlla wa yaxfir mu baal lakum ñeen leen dunuubakum seeni bakkaar wallaahu yàlla gafuurun aji bale la mu rahimun aji yërëm la xul waxal ne atiu toppaleen laa yàlla wa rasula ngeen roy yonent bi fa in tawallaw bu ñu dëddoo fa inna laa nag yàlla laa yahibbu fay alkaafiriina yéefar yi nan la yàlla tànnee mbindeef yi yonent yàlla aadama la yàlla njëkk yónni teg ci yonent yàlla siisa alquran tudd ko mu teg ci yonent yàlla noo alquran tudd na ko mu teg ci idrisa alquran tudd na ko mu teg ci ibrahim alquran tudd na ko noonu la yónnee ñu bari ba mboolem yonent yi mu tudd yépp yàlla moo leen tànn waaye ci sëti ñooñu nag yàlla tànn na ci imran amoon na jabar ja ku baaxoon la jabar ja moo mësa mébét ne yàlla man dey ëmb naa li ma ëmb nag li ma ci nisar mooy su juddoo ma may ko jàkk ji walla ma may ko jàngu bi loolu daal mooy sama mébét yàlla ya nag ma nangul sama mébét ñu dem ba yàgg rek mu daldi am doom ji di jigéen di Mariam mu ne yàlla man dey mébétoon naa doom ji ma jox ko jàngu bi doom ji ñëw na nag di jigéen mënul dëkk ci jàngu bi yàlla ne maa la gën a xam li nga jur tudd ko rek ndaw si ne Mariam laa ko tuddee waaye maa ngi ñaan nga musal ko nag ak ay sëtam ba péncam yàlla ci seytaane ragal naa seytaane topp leen yàlla ya nanga ko nangu nag bëgg naa doom yi nga saxal ko saxuwaay bu rafet ak yar bu rafet loola moo tax yàlla may ko yonteela Zakariya dal di ko yar ba ko Zakariya yaree la xew diggante moom Mariam Zakariya amuloon doom ndax Hamnata bintu Faquda ak Hannata bintu Faquda ñoo bokk ndey ak baay kii moo jur Mariam kii mooy jabari Zakariya moo jur Yaxya loolu moo tax Isa ak Yaxya ñu nekk ay doomu ndey tax loolu moo tax ci asamaan si ñaareel yéen te fekk leen fa ñoom ñaar ñoo fa bokk ne ndax ay doomu ndey lañ luy xikma ci Mariama Zakariya yar ko Zakariya mooy denc tantaam Hannata bintu Faquda ak Hamnata bintu Faquda la loolu moo tax te Zakariya moo doon yonent bi jamono ja sharia la yàlla wàcce woon ca moom waxoon naa la démb ne bokkoon na ci sharia am ku woor doo wax ba jant so loola ci sharia am la moo njëkk indi itam xëccoo ci wate di ko tego ay bant dafa ñëw ne gune gi jigéen gi ci jàkk ji may denc ca tantaam may limaani jàngu bi man la yàlla yónni kon baleen gune gi nekk ci sama loxo ñu ne déedéet gune guñ fi indi kay ngir yàlla ñun waa jàngu bi yépp koy bokk ñu ne déet foog mu am jenn kilifa kon nan ko xëccoo
ñu ne nañ koy xëccoo Zakariya ne nañ jël suñuy xalimba ku ne sat xalimbaam xuru ordon wi di daw di dem ku ne nañ ci sànni sa xalimba mu daanu ci ku sa xalimba jam ca ndox ma taxaw daanuwul ñu xam ne yow la yaay yar gune gi ñu ne nañ def loolu ñu dem ku sànni rek mu dal daanu ku sànni mu dal daanu Zakariya sànni xalimba mu ne jodd ca ndox ma ñu ne yow la lool la moo tax alquran di ñu wax ca kanam ba ñuy xëccoo di xam ayyuhum yakfulu Maryam is yalqawna aqlaamahum pour bëggoon a xam ku yar Maryam loolu moo ci jotalee Zakariya loolu nag lay nettali ne inna laa nag yàlla Yustafa tànn na mu ci bindee fi Adam la yàlla njëkk a tànn yónni ko doomi Adama yi tànn na ca Nuux ak alu Ibrahim ak alu Imran mooy kii nga xam ne moo jur Mariama moomu alal alamin ci bindee fii duriyatan ñi ay doom lañ baaduha ñeneen ñi nag min baadin ñii ñoo jur ñii ndax Imran moo jur Mariam jur Isa te ñii sëtu Ibrahima lañ ak sëtu Nuux jógee ci Adam moo tax mu ne duriyatan baaduha min baadin wallaahu yàlla sama naa ji dégg laa li mu naa ji xam la is qaalat boo waxee imraatu Imran jabari Imran mu ne rabbi yàlla inni man nidar naa la ka ñeel la maa fi batni li nekk ci sama biir bi muharraran mu di lu ñu goreel fa taqabbal yan na nga ko nangu mi nii ci man innaka nag yow anta yow asamiu yaa ji dégg alalimu yaa ji xam de mu ne falamma wadaatha ba mu juree doom ja qaalat ndaw soxna rabbi yàlla inni man wadaatuha jur naa ko insan mbir ma muy jigéen wallaahu yàlla sax aalamu moo xam bi ma wadaat ci li mu jur walay ta dakkaru déet góor kalun saa muy mel ni jigéen way ni man samaytuha tuddee naa ko Maryam way ni man aiduha maa ngi koy ñaan musa mucc mi ne bi ka ci yow mi ne wa duriyata ak sëtam mi ne cheytaani ci cheytaan arajima ku di kuñ dàq fa taqabbalaha nangu ko rabbuha borom bi qabooleen ci nangu hasanan gu rafet wa anbataha mu saxal ko nabatan hasanan bu rafet wa kafalaha yar ko Zakariya kullama daxala bépp bu duggee alaya ca moom Maryama Zakariya almihraba jullee kay ba wajada mu fekkee ndaaf moom risqan wërsëg muy ñam bu muy lekk moo xam ne wuttu mu ranki la qaala mu ne ko moom Zakariya ya Maryamu ana laki fan la tukkee ñeel la haada lii qaalat mu ne huwa lii day min indillaahi bàyyi ko na fa yàlla Zakariya moom amuloon doom ba mu ngi bëgg a doomoo Maryama amul doom mu daal di xool ne yàlla mi may Maryama aw ñam te sama kër la dëkk sama surga la ñam bi jógewul sama kër jógewul kër kenn yàlla may ko ñam am meññeent mu di ko lekk ay fruits yu muy lekk fii ci jàkk ji yàlla mi def lii man duma naagooti kat ndeke man na maa may doom moo tax mu ne hunaalika foofu la nag de inna laa nag yàlla yoo xam ne yàlla mooy wërsëgal képp ku ko neex ndax day wërsëgal képp ku ko neex ci lu dul benn coono foofu la Zakariya ñaanee hunaalika foofa daa la ñaan Zakariya rabboo boromam ne ko rabbi yàlla qaala mu ne rabbi yàlla hab yàlla na nga may li ñeel ma mi la doon ko fa yow duriyatan doom tayyibatan ju teey gis nga moom ku yeewu la waxut nag ma may doom ju nekk min ladunka fa yow foofu doom ji jógee ci yow mooy joo xam ne doom yépp sax ci moom lañ jógee waaye waxin la ndax ladun nii am na xam-xam bu ñuy tuddee xam-xamu ladun nii day jógee ci yàlla rek ñëw ci jaam loolu itam don la may yooyu nag la bëgg moom doom jooju na am ay may yu jógee ci yàlla ñëw ci moom waaye bu mu doom doomi ordinaire moo tax mu teg ca tayyibatan bu daa ji teey ñu ne kon nag moom kat ñaanul foofu doom yu bari waaye ju teey rek la wax kon bari gi njëriñ di cee nekkul teey gi moo am njëriñ innaka nag yow samiu duaay aji dégg ñaan gi nga fa naadatu foofu la ko woo almalaayika woote moom qaayimun ma ngi taxaw yu salli muy julli bil mihrab ci jullekaay ba ca mihrab ba mooy boppa jàkk ja ne ana laa nag yàlla kat yubashiruka ma ngi lay bégal yow Zakariya bi Yaxya doom joo xam ne aw turam a ngoog moo di Yaxya te bu ñëwee musaddiqan kuy dëggal la bi kalimatin ci baat mi ne laay bàyyee ko ci yàlla baatu bi yàlla moo di wax yow mag alquranam wa sayyidan am na xam-xam bu ñuy tuddee xam-xamu ladun nii day jógee ci yàlla rek ñëw ci jaam loolu itam don la may yooyu nag la bëgg moom
doom jooju na am ay may yu jógee ci yàlla ñëw ci moom waaye bu mu doom doomi ordinaire moo tax mu teg ca tayyibatan guddaa ji teey ñu ne kon nag moom kat ñaanut foofu doom yu bari waaye ju teey rek la wax kon bari gi njëriñ di cee nekkul teey gi moo am njëriñ innaka nag yow samiu duaay aji dégg ñaan gi nga fa naadatu foofu la ko woo almalaayika woote moom qaayimun ma ngi taxaw yu salli muy julli bil mihrab ci jullekaay ba ca mihrab ba mooy boppa jàkk ja ne an laa nag yàlla kat yubashiruka ma ngi lay bégal yow Zakariya bi Yaxya doom joo xam ne aw turam a ngoog moo di Yaxya te bu ñëwee musaddiqan kuy dëggal la bi kalimatin ci baat mi ne laay bàyyee ko ci yàlla baatu bi yàlla moo di wax yow mag alquraanam wa sayyidan ab sanga lay doon wa xasuuran ku fegu la koo xam ne daal du am soxla ci jigéen bay denc de moo tax Yaxya amul jabar de wa nabiyan te yonente lay doon yonente la Isaa amul jabar yonente la Yaxya amul jabar ñooy ñaari doomi nde yooyu de min saalihiina mu bokk ci way yiw ya rabbi yàlla Zakariya ma nga naan rabbi yàlla ana yakunu fan lay tukkee lii ñeel ma xulaamun doom waqad balagani jot na ma min alkibari ci màggat wala alkibaru màggat ca weneen saar Maryam la wax ne jot na min alkibari ittiyan fii mu ne waqad balagani alkibaru mooy màggat naa benn cause a ngi ci cause yi tax nit ki du am doom muy mage beneen bi mooy wamraati sama jabar aqirun ku jërmel la am na jigéen ñi du am doom mooy jërmel bu fekkoon mala la ñu ne dafa jaasir nag kenn du ko wax nit day jërmel mala ñoom ñooy jaasir sama jabar moom aqir la kon indi na ñaari illa yoo xam ne sabab la ci am doom tey mën a yëpp romb na ko mooy màggat naa mag du am doom moom mooy ñaan waaye bañ ko bégalee dafa mel ni gëmul walla doo daal mbir mi daf ko yéem mu ne loolu nu muy mën a amee màggat mu mel ni man jabaram jërmel yàlla naan dana am doom waaye yàlla dana ko tontu man jot naa ci màggee fi ma jot sama jabar dafa jërmel qaala tontu yàlla ne kadaalika ni nga ko déggee rek allahu yàlla yafalu mooy def ma yashaa lu ko neex qaala mu ne rabbi yàlla kon xam naa ne loolu dëgg la ijal defal li ñeel ma ayatin kawtéef defal ma benn kawtéef bu may xam ne ñaan gi nangu na doom jaa ngi ñëw yàlla ne ko da ngay def xalwa wéetal demal ca jàkk ja toog fa ñetti fan doo wax ak kenn koy wax da ngay junj rek ci sa baaraam doo wax tudd yàlla rek ak di ko jaamu ñaan googu nga may santee loolu mooy aaya ba mu doon laaj moo tax yàlla ne ko aayatu ko say kawtéef allah tukallima mooy na nga toog bul waxee naas ak nit ña talaatata yamin ñetti fan ila ramzan lu may ak junj waskur te ngay tudd ci biir ñàkk wax ak kenn nga cay tudd rabbak sa borom katiiran lu bari wa sabbi te ngay sellal bila ci ngoon wala kaari ak ca léeg-léeg mooy suba de noonu la ko yàlla mayee doom joojule léegi nag ñu del si ci Maryam nag moom itam yàlla jox na ko lu rëy wa id qaalat ba waxee almalaikatu malaaka yi ne yaa Maryamu yow Maryam inna laa nak yàlla istafaaki tànn na mu la wa taharaki laabal na la wastafaaki tànn na mu la ala nisaa'il aalamiina ci jigéeni mbindeef yépp yow Maryama yaa ci gën yow la ci yàlla tànn ki ñu doon jàngal waxoon nañu ne ulamaaw yi am nañu ay wuute ci jigéeni àddina ñu gën mu ne am nañu ne Xadijatu bintu Xuwaylid moo gën ci jigéeni àddina ndax moo dimbale yonent bi mu ko soxlaa moom la yonent bi wax li mu wax ci moom nee na bu Xadijatu doon dund doo am beneen jabar te moo ko dimbalee bi fi kenn nekkut te moo ko njëkk a gëm mu ne ñooñu nee nañu Xadijatu moo gën ci jigéen ñi mu ne ñooñu xam naa mu ngi mel ni
ulama wu siira la ñuy doon siira moo leen yitteel moo tax loolu la ñuy wax am na ñeneen ñu wax ne Aïchata sadiqatu bintu sadiq moo gën ci jigéen ñi àddina yépp ki ñu doon jàngal nañu ñooñu ahlul ilmi lañ xam-xam moo leen yitteel te Aïcha mooy afqahu ashaabi rasulillah alamu nnaasi afqahu ashaabi rasulillah ñu loolu moo leen yitteel kon ñooñu moo tax ñu ne Aïcha moo gën waaye am na ci ulamaaw yi ne Fatimata bintu rasul moo gën ci jigéen ñi ñu ne li ko waral mooy yonent bi moo ne Fatimata bid'atun minni Fatimata wenn daggit la ci man ñu ne sikk nekkut ci ne yonent bi moo gën ci mbindeef yi wa bittaali luñ daggee ci moom kon mooy gën ci mbindeef yi ñu doon jàngal ne ñooñu it alul mahabba lañ la di tuddee alul ilmi li lañ wax alul mahabba li lañ wax alul siira li lañu wax ulama wu nas yi nga xam ne yax rek la ñuy topp ñoom dañ ne Mariama moo gën ndax yàllaa ko wax inna allaha astafaaki wa taharaki wastafaaki ala nisaa'il alamin ya maryamu uqnuti jaamul li rabbiki sa borom wasjudi sujootal warki'i te nga rukkoo ma raki'ina ànd ak ñay rukkoo de dalika lii yow yonent bi alayhi salaatu wasalaam fekke woo bu muy xew kon soo ko xamee kon maa la yónni mu ne min anbaa'il ghaybi bokk na ci solo yi nga xam ne dafa faddu nooxiihi ñun ñoo ko waayulee ko jëm ci yow wa maa kunta nekkoon ladayhim fa ñoom is yulqawna ba ñuy sànni aqlaahum seen xalimba ya di xam ayyuhum kan ci ñoom yakfulu mooy yar Maryam wa maa kunta nekkoon ladayhim fa ñoom is yaxtasimuuna ba ñuy xuloo fekk woo ko de wa is qaalat ba waxee almalaikatu malaaka yi muy qissatu yontele Isa ak ni mu juddoo yaa Maryamu inna laa nag yàlla kat yubashiruki moom it ma ngi lay bégal ni mu bégalee woon sa jëkkëru ndey tax bi kalimatin ci baat menu bu tukkee ca moom loolu la seeni borom di wax naan baatu yàlla dëgg la baatu yàlla ndax yàlla moo ne bi kalimatin minhu wax jooju la ñuy firi naan baatu yàlla bi dëgg la baatu yàlla la waaye lan mooy baatu yàlla mooy kun gi yàlla ne nekkal mu nekk doom loolay baatu yàlla ñun ñëpp loolu lañ ismu waaye turam moom masiixu la isa bnu maryam wajihan kuñ dara jàll fi dunya ci àddina wal axirati ak alaxira wa min almuqarrabin bokk na ci ñuñ jegeñal yàlla wa yukallimu doom la joo xam ne bu mu juddoo day wax naas ak nit ñi fil mahdi ca laltaaya wala ca fa ñuy taxañ bébé wakaalan mbir mu mel ni bañam rus bal di mën a wax wa min as-saalihiin mu bokk ci wa yiw yi qaala mun rabbi yàlla ana yakunu fan lay tukkee lii ñeel ma wala dun doom wala mu yem sas nii te laalu ma sax basharun bindeef wax dëgg kéemaan la man jànq bi dëkk ci jàngu bi nga ne damay am doom mu yàlla fan lay jëlee doom te man mësuma laalante ku góor qaala wax yàlla ne kazaaliki nii nga ko déggee yow ndaw si allahu yàlla yaxluqu mooy bind maa yashaaw lu ko neex ida qada su namee dogal amran mbir fa innama yaqul naka day wax la woo ci mbir ma kun nekkal fa yakoonu mu dal di nekk loolay baatu yàlla ba wa yuallimoo da koy xamal doom ji sax bu ñëwee alkitaaba téere wala hikmata ak xam-xamuy xikm wal tawraat ak linjiil wa rasulan dana ko def mu nekk yonent ila bani israil inni te buñ ko yónnee danaan inni man qad jiitukum dikkee naa leen bi ayatin ci kawteef min rabbikum bàyyi ko seen borom inni man axluqu damay bind may sos lakum ñeel leen min attini ban bii laay tabax ka hayati tayri ni ki melokaanu picc fa anfuxu ma wal fii ca ban ba fa yakun mu nekk tayran di aji naaw wala tairan di picc bu fekkee war sa nga jàng bis laay ci ndigalal yàlla wa ubrihu man danaa wéral al akma ku juddowaale selmaxa wala brosa ku juddowaale siti ak yax yu metti ak jib wa waxyi man maay dundal almawta way dee biidnillaahi ci ndigalal yàlla yonent Yàlla Isa ñëw na fekkam néew mu dal di ñaan mu dal di dekki dal di wax o nabiyukum man maa leen di solo bi maa taakuloona lépp lu ngeen di lekk lu ci dagana lu daganut wa maa tadaxiroona ak lépp lu ngeen di dëxen di ko denc fi buyutikum seen néeg yi de ine dalik nakaa ci nekk li ci loolu laayatin kaw téew lakum ñeen leen in kuntum def nekk ngeen mu'mine di way gëm yàlla de wa musaddiqan mu yaay ji dëggal li ma bayna yedda ya la nekk ci kanamam
ci laala moom mi na tawraat wa uxilla ak wali uxilla ak may dagane lakum ñeen leen ba'd allazi leen li nga xam ne xurima xaraamaleef na ko aleykum ci yéen dana ñëw ci suratul maida mooy li ñu xaraamal ci ñoom ilal xawaaya wala boog maxtalata bi azmin loolu dañ ko xaraamaloon ci yéen ci dinay yahud ci dinay Moussa man Isa maa ñëw pour tinki nasaraan yi dagana loolu yépp ci yéen wa jiitukum man dikkee naa leen bi ayatin ci kawtéef min rabbikum bàyyi ko seen borom fattaqullaa ragal leen yàlla waatoo na ngeen topp ma inna laa yàlla kat rabbi man dey man Isa kooku moo di sama borom yéen it wa rabbukum mooy seen borom kon nag fa'buduhu jaamu leen ko hada jaamu yàlla man ak yéen siraatun aw yoon la mustaqimun woo xam ne wane coow wala waaye yonteele Isa ana fan la mu jëg nasaraan yi dañ ko weddi ba dal di ko fexeel bëgg koo rey yàlla dal di ko yóbbu de moo tax mu ne fa la ma axassa ba yegee Isa minum ci ñoom nasaraan ya alkufra weddi ga xaala mu ne man ansaari ana ñan ñooy way dimbale ma ila laay jëm ci yàlla xaala wa alxawaariyoona borom yëri yu weex yi tey takk seen diggali di sol mbaxana mu ndaw mi ñu ne nax nu ñun ansaarullahi ñun ñoo la topp di dimbale yàlla aman naa gëm nañ bilaay ci yàlla wachat seedel bi an naa ñun muslimuuna mooy omatu lañ jëm ci yàlla rabbana yàlla aman naa gëm nañ bi ma anzalta ci la nga wàccee wa tabaana topp nañu rasulu yonent faktum naa yàlla nga bind ñu ma shahidin ñu bokk ci ñi nga xam ne ñooy seede loolu de wa makaro ñoom yahud dem nañ fexeel Isa wa makara daal di dogal laaw yàlla wallaahu yàlla xayrul maakiriina moo dàq dogal de is qaala boo xee laaw yàlla ne ya Isa inni man de mutawaffiika aji faat laa la wa rafiuka aji yëkkati laa la ilay jëmee ci man waxut jëm ci asamaan de ilay jëm ci yàlla rek wa mutahiruka aji laabal laa la min alladina ñi nga xam ne kafaru weddi nañ wa jaayilu ladina aji def laa ñi nga xam ne itabooka topp nañ la fawqa ladina ñooy nekk ca kaw ñi nga xam ne kafaru ñoo weddi yàlla ñi la topp dal gëm yàlla ñooy nekk ci kaw ñi weddi yàlla ila yawm alqiyama ba bés penc summa marji'ukum seen delluwaay yéen ñëpp ilay jëm si ni ci man yàlla fahkum man maa yatte baynakum seen diggante fi maa kuntum ci la ngeen nekkoon taxtalifoona di wute fii ci loolu de fa amma alladina ndaal ñi nga xam ne kafaroo weddi nañ fa u'adhibuhum danaa bugaleen adaban bugal shadidan mu daa ji tar fi dunya wal axira wa maa lahum de di ñeel leen min naasirina ñoo koo xam ne leen di tere walis mbugal yàlla fa amma alladina ndaal ñi nga xam ne amunoo gëm nañ yàlla wa amiloo ñu jëf as-saalihaati farateeg naafila yi fa yuwaffihim dana mata leen yàlla ujurum seen yool wallaahu yàlla yuhibbu dina fay laa yuhibbu du fay addaalimina way tooñ ya de daalika lii yow yonent bi alayhi salaatu wasalaam fekkee woo ko bañ koy wax xamuloo ko kon soo ko nettalee ñun yàlla ñoo la ko waxal moo tax mu netluhu noo koy jàngaale ki ci yow min al ayaati ci ay alquran wa dikri ak zikru mooy waare ala ki mu guddaay ji xarala ñoo la ko jàngal de yàlla nag ne soo yéem yontale Isa muy wafdu Najraan ba yonent ba waxee lii wafdu Najraan bi ne ko waaw yaakaar nga ne Isa nga ne jaamu yàlla la nu muy nekkee jaamu yàlla boo xam ne nga ne mbindeef la duhut yàlla jaamu yàlla boo xam ne amul ndey wala bu amee ndey amul baay fan la jóge koo koy xamal ne yàlla la rek da ko jaarale ci nit waaye yàlla la wax na dëgg waaye dafa xamul la mu wax kay yàlla la waaye nag du yàlla ak boppam wala yàlla la waaye du moom daal mooy yàlla kon nag loolu la ba bokk ci yàlla wala jógee ci yàlla la waaye du moom daal ndax yeneen yi yàlla lañ duhut yooyu nekk yàlla moo nekk yooyu yàlla mooy jeexal yëf yi ba nekk yëpp rek waaye yëpp mënuñoo nekk yàlla moo tax ma ne wax nañ dëgg waaye xamuñu li ñu wax ba ko waf duna saraan waxee lii nde ko doom ju amul baay xam nga ne du doom kooku yàlla la mu daal dina am na ku ko gën a yéemu ndax xawaa ngi nii moo gën a yéemu baay rek la am te amul yaay te baay du ëmb kon te mu ngi jógee ci aadama looloo gën a yéemu aadama nag moo gën a yéemu ñépp te du yàlla moom amul ndey amul baay moo tax alquran ne yonent bi ne daal di wax wafdu Najraan ne leen inna masala Isa naka misaalam Isa inda laay fa yàlla kamatali aadam mu ngi mel ni aadama xalaqahu bind na ko min turabin bàyyi ko ci suuf suba qaala mu wax la wëñal ku nekkal fa yakun mu nekk alaqu lii mooy dëgg min rabbika bàyyi ko sa borom fala takunanna bul nekk minal mumtariina ca way sikkee de fa man xaajaka ku daggasante rek yowati fiihi ci mbirum Isa
min baadi ma jaaka gannaaw bu dikkalee la mi ne leen mi ci xam-xam bu wér cëng ne jaamu yàlla la faqul waxal ne taalaw kaay leen nad'u ñu woo abnaana suñuy doom yëpp ñu teew wa abnaakum ngeen woo seen i doom wa nisaana ñu woo suñuy jabar yéen it wa nisaakum ngeen woo seen i jigéen wa anfusana ñu teew ak suñu bopp yéen it wa anfusakum ngeen teew yéen ci seen bopp su mën a tayil na nu géñ comme lu gune yooyu def naan nañ daje saaga ko ba xam nañ taaye rek ñu géñ ñu rëbboo ku fen nangam ak nangam na wàcc ci ñoom fa najalu ñu def laanatullah sori la yàlla yërmande alal kaadibiin yàlla nekk ci ku fen ci man ak yéen de inna hada naka lii la huwa alqasasu mooy njàngat la ci isa ala quli dëgg wa ma min ilahin amul yàlla ilallaahu lu mooy yàlla way na laa nag yàlla la huwa moom alaziz mu aji not ci kattan alhakim yàlla moo di aji xarala de fayin tawalaw bu fekkee dëddu nañ fay ne laa nag yàlla alimun aji xam na bil mufsidina ci way yàqee de waaye nag kalimatu tawxid moom lañ war a woo ñépp nag mooy yàlla rek nekk yàlla ku dul yàlla doo yàlla mu ne moo tax mu ne qul waxal ya ahlal kitaab yéen wafdu nasaara najraan taalaw kaay leen ila kalimatin jëm ci baat bi may wootee sawaayin bu yem la bay na suñu diggante wa bay na ko mag yéen allah naabuda mooy bu nu jaamu ilallah lu ma yàlla wala nushrik bu ñu bokkaale beeg yàlla cheyan dara wala yettaxidu bu jàpp baaduna leen ci ñun baadan ñenn ña arbaaban ñu di yàlla min dooni laay ñu bay yàlla de fayin tawalaw boo leen wooyee ñoom wafdu nasaara najraan muy yahud yooya ñu nangoo ñëw baax na waaye fayin tawalaw suñu dëddoo fa qooloo wax leen ne ashhadu seede leen ne bi an naa ñun nag ñun muslimuuna wa yow mata lañ jëm ci yàlla de yàllal kitaab li ma lu tax tuhaajjoona ngeen di dàgg sant fi ibrahim te wa maa unzilat wàccee su tawreet ak linjiil illa min baadihi lu ñu wax rek ngeen ni ibrahima nangam nangam te yéen ibrahima xamu leen ci dara tawreet ak linjiil yëpp gannaaw ibrahima la ñu wàcce kon yooyu waxuñ ci ibrahima dara de afala taqiluuna xanaa amu leen xel wala ngeen xam histoire ha antum yéen hawlaay ñii haajajtum yéen a ngi dàggasante fii ma ci wax joo xam ne lakkum ñeen leen bii ci loolu ilmun xam-xam mooy mbir mooma nga xam ne moo di mbirum ibrahima ak tawraat yéen a ngi ciy dàggasante xam ngeen ko xel xam ngeen la ci dëgg waaye fa li ma lu tax nag tuhaajjuun ngeen di nangoo dàggasante fii ma ci xam-xam boo xam ne laysa lakum ñeelu leen ilmun xam-xam bii ci moom mooy yahudiyatu ibrahim wallahu yàlla yaalamu xam na wa antum yéen laa taalamuuna xamu leen de yàlla door a tontu nag maa kaana nekkul ibrahim yahudiyan di yahud wala nasraniyan du nasran walakin waaye kaana nekk na hanifan di aji jeng walis lépp lu jeng musliman di aji omatu jëm ci yàlla wa maa kaana nekkut mosul nekk min al mushrikina ci way bokkaale yi inna awla naas ki gën a ay bi ibrahim yéen a ngi koy xëccoo ne yahud la seen baay la yéen a ci gën a ay waaye ki gën a ay ci ibrahim léegi na mooy ñi nga xam ne itaboo topp nañ ko ba muy dund wa haada nabi ak muhammad mii mu yenent bi di dund moo gën a ay ci ibrahim ndax maamam la wala ji nag ñi nga xam ne amanoo gëm nañ gannaawam moo di julit ñi wallaahu yàlla waliyul muminin moo méngoo mbiri julit ñi moo di seen kilifa kon ahlul kitaab loolu moo di seen taxawaay ci tawraat loolu moo di seen taxawaay ci alquranul karim bi li ci topp nag mooy Muaz ibnu Jabal ak Xusayfata ibnul Yamani Ammar ibnu Yasir ñoom yahudi dañ leen a woo di leen di xaalis ak di leen di wurus ne na ngeen weddi yonent bi su ngeen ko defee rek ñun kon danañ leen jox alal wurus ak xaalis ñu ne li ko tax a wàcc mooy yahudi yi dañoo def benn délégation bu rëy ne nañ dem ci Muhammad ndax ñu finnaal ko ñu ne buñ demee nan toog tasaaroo na juróom toog fale ñett nekk fale ñeent nekk fale su waxee rek kenn jóg ne ko fen nga du dëgg kenn jóg daal di yàq wax ji wala ñuy coow ba kenn du dégg li muy wax ndax woote bi dal di yàqu loolu mooy seen mébét alquran ne waddat mébét na taifatun kuré min al kitab law yudilloona ko mu ñu leen réeraloon wa maa yudilloona du ñu réeral illa anfusahum lu mooy seen bopp maa yashurun duñ ko yëg yaa alal kitab yéen ñu neb téere lu ma lu tax takfuruuna ngeen di weddi bi ayatillahi ci alquran yàlla wa antum te yéen tashhaduuna yéen a ngi seede xam ne lii mooy dëgg yaa alal kitab li ma lu tax talbisoona ngeen di jaxasee alxaq dëgg bil baatili ci caaxaan wa taktumuuna ngeen di nëbbal xaq dëgg ga wa antum mbir moom yéen taalamoona ngeen xam ne kii la yàlla yónni de wa qaala wax na taifatun kuré min al kitab ne nañ def plan mooy aminoo gëm leen dañuy xëy ñun ñëpp massivement ñëw ne tuub nan ànd nañoo ak yow su ngoonee ñu ñëwaat massivement ne weddi nan murta nan seet na ne du dëgg de su ko dee daan yóbbaale ñu bari moo tax mu ne wax nañ ne aminoo gëm leen
nañu ñëw nuy gëm bi lazi ci li nga xam ne unzila ala lazina amanu alquran ji ñu wàccee ci muhammad na ñëw suba si ñu gëm ko wàcce naari ci anam ak guddi ga ca kanam wakfuroo weddi leen aaxiroo ci mujj ak bëccëg ba laalum ndax ñoom yarjoo nañu dellu ci yàlla wala tu'minu bu leen gëm ilaa liman tabia lu may ko topp na diinakum seen diine waaye nañ def plan ba yàqal leen waaye nag gëm moom suñ diine rek ci la ñu nekk xul waxal ne inal huda naka njub hudallaahi njubam yàlla mooy an yoota joxeef aadun kenn mislima utiitum kem la joxeef na leen ko mooy téere ba ngeen am yàlla jox ko keneen rek ngeen ne du fi amee aw yu xaajukum wala kooku am xam-xam bu mu am di ko dagge seen teg yéen inda rabbikum fe seen borom xul waxal ne innal fadla naka ngëneel naka xam-xam naka yónent naka aljanna bi yadillaahi ci loxol yàlla rek la nekk yooti yi moo koy jox man yashaa ku ko neex ak ku texe wallaahu yàlla waasiun aji yaatu la alimun aji xam la yaxtasu yàlla day jagoo bi rahmati ci yónentam ci xam-xamam ci ngëneelam man yashaa ak yërmandeem ku ko neex la koy jox de kooku domaine réservé la yàlla rek moo ko am ku ko neex la koy jox kenn mënu ko jox sa bopp de wallaahu yàlla zul fadli mooy borom ngëneel azim yi daa ji màgg de ñu jël xam naa dafa tardé rek tànk yi de rakkam ñoo ko nay bay waaw yow oustaz si mu ngi ba tey ci waxtaan ak délégation nasaraanu najaraan yi mu ne wa min ahlil kitaabi nekk na ci ahlul kitaab man koo xam ne in taamanhu boo ko wóoluloohee bi qintaarin ci alal ju bari yu addihi mu jox koy léegi jëm ci yow wa minhum nekk na ci ñoom man koo xam ne in taamanhu boo ko wóoluloohee bi dinaarin benn dinaari laa yu addihi du ko jox ileeka jëm ci yow illaa ma dumta lu may nga sax loo xam ne sax nga qaa'iman di aji taxawaale yi ci laajam